bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal akhirin allati qalat an haqqihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma kana rahmatan lil alamin lazima yakuna afdal min al alamin wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man amila bima alima awrasahu llahu al-ilma ma lam ya'lam wa aydan man amila min aasihi al-a'mal shay'an yuridu biha aradan min ad-dunya lam yajid urfa al-jannati wa hurfuha yujadu min masirati 500 aamin wa baad xadaraatu saada bu sayidaat alxudur li hadihi almunasaba alkarima nuxayi lkulla bi ismihi wa laqabihi asawtu yabasu min Mbour FM TV. asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi baaxoo di diglu Mbour FM 96.5 nekk fii ci diwaanu Mbour quartier Chadène. directrice bi di Seyda Soxna Issa Dior Sall, directeur programme di DJ Jamil, suñu technicien bi nekk ci wàllu technique bi di DJ Jaylaani. ñuy nuyu waa rajo bi yépp ak fu nit mën na nekk di ñu seetaan. seen émission mag ñu baax ñi ak seeni jaar-jaar ñu leen koy defal samedi bu nekk ci waxtu wi 10h 11h des fois mu am retard mais ci wàllu technique bi lay doon. wala nga xam ni des fois ay jafe-jafe la te loolu mook technique moo ànd mook affaire télé ñoo ànd ak affaire rajo moo tax ñuy jéggalu ci retard bi. samedi passé lu mel noonu la woon tey jii aussi lu mel noonu la mais alhamdulilah ay réglage la rek yu ndaw a ndaw incha allah lépp dina tegu ci yoon. tey nag am nañ ay invité ay xale yoo xamante ni dañu ñëw lycée Demba Diop fekk fa seeni mag ñu fondé fa benn amical bu am solo étudiant élève taalibe da baay. yàlla def ñoom bi ñu ñëwee fekk na am na rupture bu amoon muy Covid 19 bi ku nekk xam na ni lépp lu doon wàllu dajale mbooloo dañ ko doon tere. loolu taxoon na mu am rupture année yooyu waaye terewul xale yu set loxo am fula am fayda xam li ñu bëgg ñu gis ni lii lu ñu war a dekkalaat la ñu ñëw dekkalaat ko ba def nañu programme daaw war a defaat beneen deuxième programme boo xamante ni ren ji la dalal ki nga xamante ni mooy président amical bi actuellement muy suñu doom mën nañ ko wax suñu rakk suñu jarbaat Seydi Ousseynou Lo arab nag olof day wax Ousseynou olof moom day yàqu tur Ousseynou mu ni Ousseynou, Xadijatu mu ni Xadi, Fatimatu ñu ni Faatu yu demee noonu, Maxtaar ñu ni Mattaar, Muhammad ñu ni Mamadou. loolu olof moo koy def. moo tax des fois dañ lay yóbbaale sax yow des fois boo deful attention doo mën a prononcer tur bi. Ousseynou Lo mooy président bi luxal olofiya waaye nag ci arab Hassan ak Hussein. Hassan moo magoon Hussein dañu wax ay seex lañ waaye magante ne. Hussein boo gis foofu lu jige moom mi nga xam ni sëtu yonent bi la te ñoo ngi ko reye woon ca Karbala. kon turandoom moo toog nii nekk président amical bi am na keneen ku mu àndal ki nga xamante ni moo yore président commission organisation bi yépp ci loxoom la nekk muy Seydi Omar Diallo moom itam mu ngi nii bu ñu jëlee ki nga xam ni mooy Seydi Ousseynou ba pare incha allah dinañ ko jël. waaye njëkk ñuy tàbbi ci waxtaan wi dafa am lu xew ci jamono bi te dafa baaxoo ci émission bi ñu ciy def ay waxu actualité surtout boo xam ne nag daf ñoo laal daf ñoo jige
Sénégal ni jikko yi yàqoo léegi waxukaay yomb na bu ko jug rek wax lu la neex. jamono bii da ngay gis li olof di wax cuuj buy jug di nee na dafay jéem a yuutu giléem taxaw cuuj ni dafay jéem a yuutu tuñum giléem, walla xaj bu taxaw di bëw jant bi. mu am loo xamante ni gis nañ benn waay bu taxaw ci benn plateau site internet am dafa bari léegi, nga toog di wax foog ni yaa ngi sa néeg walla yaa ngi sa kër, waaye li site internet yi di jàngale rek da ngay gis ni nit Sénégal yàlla moo leen bind nit ñu mën a jëw, mën a jaxase, mën a rambaaj, mën a wax lu dul dëgg. jikko boobu nekk ci ñoom nag loolu mooy waral buñ toogee ci plateau site internet yi dañuy foog ni ñu ngi ci seen kër yi walla seen salon yi parce que nit ki li nga nàmp rek loolu ngay génne, li ngay waxtaane sa kër loolu ngay génne ci plateau yi. dañu wax ni naar bu ndaw lu mu wax ci xayma gi la ko dégg, waaye amoo looy def lu dul toog ci plateau wàllu yàlla bu toll ni Cheikh Mouhamadul Mahi xadiimul umma, man duma wax xaadim parce que dañuy wax xadiimu xuwaydimu, man damay wax xadiimul umma. li mu liggéey ci diine ji moom rek nga gis mu nekk xalifa général boo xamante ni weeru koor ak lu dul weeru koor, weeru gàmmu ak lu dul weeru gàmmu, ak at yi mu am dafay dox ci tàngaayu Kawlax boobu. ku dëkk Kawlax xam nga tàngaay ba fa am, weeru koor ni mu mettee, mu dox ci naaj bu tàng ñëw ci jataay bi nga xamante ni waajuram wu tedd wa Mawlaana Seex al Islaam Xaaji Ibrahim Ñas fa la doon defee dars tafsir. tey jii mu nekk xalifa ñëw di dundal loolu. su ko neexoon ni nekk naa xalifa amatul temps bi, waaye xam na ni lépp ci alquran la, muy sacrifier temps am ak tàngaayu koor gi ak at yi mu am Kawlax ni mu tàngee, muy ñëw di toog 1h30 des fois 2 heures de temps di tafsir alquran, tafsir bu mucc ayib boo xamante ni nit mënu ci dindi virgule. loolu rek doy na ko tiitar. bu ñu waxoon kan mooy Cheikh Mouhamadul Mahi nga ni mooy mufassir bu mag boobu dëkk Kawlax, loolu doy na ko rek daraja, doy na ko tiitar ci kanamu suñu borom. doy na ko mu xettali àdduna bi, waxuma la Sénégal, doy na ko mu xettali àdduna bi ak yeneen yi nga xamante ni yëpp mënuñ koo wax ndax dafay jël temps bu bari. kon kooku suñu gisee nit ku tekkiwul dara, koo xam ni kenn xamu ko, xamuñ la, xamuñ sa askan, xale bu ndaw fekk tëggoo ci ab nen, am sa xamadi gu toll ni taxaw di jam xolu mbooloo moo xamante ni amul mbooloo mu leen ëpp ci àdduna bi, amul mbooloo mu leen ëpp njariñ, amul mbooloo mu leen gën a takku, amul fooy teg sa tànk ci àdduna bi. partout dans le monde foo dem di nga fekk taalibe Baay Ñas bu dëkk ci dëkk ba, cosaanoo fa nekk ci dëkk ba. nga am sañ-sañu xale bu ndaw toog ci plateau site internet di ŋàññi ki jiite mbooloo moom. loolu xamadi mënu koo paase, reewande mënu koo paase, musiba mënu koo paase. yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. kooku mooy suñu royukaay. alquran nee na wa maa ataakum rasulu fa xusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. yonente bi lu mu leen andil na ngeen jël, lu mu leen tere na ngeen bàyyi. kooku moom la yonte Mawlaana Seex Ibrahim Ñas di wax naan isaa saara xayru naasi sirtu waraahu, gën gi mbindéef su doxee ma dox, su taxawee ma taxaw. doomam yi foofu lañ nekk. ba ko Kahab doon ŋàññ, yonte bi dafa joxe woon ndigal ne fu ngeen ko fekk na ngeen dagg baatam. yonente bi dafa joxe woon ndigal ne fu ngeen ko fekk na ngeen dagg baatam. Kahab nëbbatu ñëw tuub, yonente bi jéggal ko. kon démb mooy tey, waaye terewul nag nañu yar xale yi, ndax wax loolu la ñuy wax jaan ji génn na ca kàmb ga ñëw bëgg caa duggaat mënu caa duggaat. ku ne xam ne jaan su génnee ci kàmb su bëggee duggaat mën a duggaat.
waaye mag ñi buñ koy lépp mooy kàddu su xasee génn ci gémmiñ mënatoo koo wannaat. alquran wax nañu wa quulu linnaasi xusnan na ngeen wax ci nit ñi wax ju rafet, wax leen mu jëm ci nit ñi wax ju rafet. waxaat nañu hal jasaawul ixsaan ilal ixsaan, lu rafet moo koy fay. nga am sañ-sañu toll ni toog ci site internet di ŋàññ koo xamante ni amul sikki ni wàllu yu yàlla la, boo nangoo ak boo nangul, ñun wax ji sax séedaluñ la pour nga nangu, waaye ñun amuñ sikki ni wàllu yàlla la. kon borom site internet yi ak borom télé yi ak borom rajo yi nañu bàyyi xel ñiy toog ci seen plateau yi, seen invité yi. li ci gën a metti nag ñi toogandoog moom di xàqtaay di reetaan mel ni ñu toog seen salon di mbalak di tooñ nañ mbooloo moo xamante nii seen mer bu wàccee ci seen kaw amul sikk ni yàgg-yàgg dañ koy gis. te martaba nag buy dal xalifa bi même su baalee martaba bi suy dal na ba pare. ñi xamul lan mooy martaba mu ngi mel ni nga romboon benn policier wala benn gendarme général bu civilu nga romb ko di xas président te xamoo ni moom ab gendarme la, mun na la duma, mun na la jàpp yóbbu la, te président Macky Sall sax du ko yëg. loolu mooy martaba. taalibe yi am na ci ñu yàlla may martaba, sëriñ si am na ci ñoo xam ne ñëpp ay borom martaba lañ. bi nga waxee wax ji martaba bi day dal, donte ñëw nga jégglu martaba bi dafay dal. ki nga xam ni mooy wax siiw ba rayoon Hamza, hindi ñëw lekk res wa wala sàqami ko buusu ko yonent bi, loolu topp na ko ba am na ñu wax ni finalement génn na ci diine ji. am na ñu ko wax, am na téere yu wax loolu. ndax am na ñu wax ni da doon demoon ba yonent bi su wax su yu ñëwoon daf ko naan ko bul toog ci sama kanam, del toog ci sama ginnaaw, ndax heure bu ko gisee xelam dem ci lim defoon papaam Hamza. kon Sénégal jot na nag ñu defaraat jikko yi. du président wala politiciens yi ñoom ñoo ñuy defar, ndax ñu ci gën a bari politiciens yi ñoo leen yàq, te ñoo gën a yàq Sénégal, muy opposition muy pouvoir. ñi gën a yàq Sénégal, gën a yàq jikko Sénégal, ñoom ñaari côté yépp am nañ ci part de responsabilité, ñoom ñépp a ngi ci. ndax lii mu ngi bëgg a ëpp nag, di ŋàññi kilifa diine yi, taxaw di wax di kókkali, naqari na ci xolu doomu aadama yi, naqari na ci képp kuy jullit, naqari na la. kon nañ ci bàyyi xel, yu mel nii nañ ko invité, na fi bañ a amati, na fi jóge. Seydina Ali karamallahu wajhahu am na benn xadis bu mu riwaaya, nee na yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bis mu ni ala innaha sa takkoonu fitna, mu ni fitna dina ñëw, fitna dina ñëwi ji. jàpp naa ni jamono boobu mu doon wax ni fitna dina ñëw, Sénégal fi na jël na ci wàllam, parce que li ñuy dund nii doy na sëkk, ñaatuñ yàlla dund lu romb lii. yow histoire bi ngay wax sax maîtriser woo ko, xamoo ci dara. Cheikh Mouhamadul Mahi dem Darfour def fa loo xamante ni ñëpp a ci teg seen bët, àdduna bi yépp. maa ngi am benn doom Baay Ñas bu nekk fii Saly, tudd Cheikh Ahmed Ñas, nga xam ni moo xalifa bi ñoom ñoo yaroondoo Medina, moo wax Cheikh Mouhamadul Mahi ak xalifa bi génn àdduna, yàlla na yàlla yokk leeram, Pape Cheikh Ahmed Tidiane. Baay Ñas moo ko yar ci këram, tuubloo ko, tudde ko Ahmadu, santloo ko Ñas, defaral ko ay kayit, def ko doomam, yar ko ci këram, ñaanal ko mu dem nekk soldaar, dugg armée Sénégal, génn fi dugg armée française, génn fa dem Nations Unies ci ñaanu Baay Ñas, xam lan mooy guerre ba retraité. ba Cheikh Mouhamadul Mahi di régler Darfour mu ngi ko fekk Afghanistan, Kaboul la ko fekk, mu bokk ca chef ya. seen chef bi nga xamante ni moo jiite Nations Unies nekk États-Unis, mu waxtaan ak moom mu ne ko pourtant kii doon defar Darfour sama frère la. mu ne ko ah bon, mu ne ko ñu ne ko kii de sama frère la, ñoo bokk, ñoo yaroondoo, ñoo bokk benn waajur. lan la ko kooku wax, mais lan moo tax nga mën a am frère bu mel nii,
mën a régler Darfour ci heure yu toll nii nga bàyyi ñun ñu nekk Afghanistan di xeex bu metti bii ak afghan yi pourquoi mënoo ñu ko woon a wax ñu woo ko pour mu ñëw defar li nga xamante ni mooy Afghanistan est-ce que doo ko woo pour mu ñëw defar li xew Afghanistan waa ab américain koo xam daf koo gis rek mu régler Darfour moom mooy sàkk pour mu ñëw jafe-jafe yi ñu nekk moom mu teggi leen ko yow nga di sénégalais nga doomu sénégalais nga par loo tax ku toll ni Cheikh Mouhamadul Mahi def lu toll nii nga attan am sañ-sañ bu toll ni taxaw ci ab télé naan da ngay sikkal liggéey boobu mu def tooñ nga taalibe bàyyi tooñ nga leen dëgg-dëgg tooñ laal nga seen xol yi tooñ nga leen te tooñ boobu su wàccee ci sa kaw xajul ci yow yonente bi nag nee na suñu boroom nee na ngëpp na ab ngëpp ni haulaai ilal jannati laa ubaali haulaai ilal naari laa ubaali waaye nee na doomu aadama dina jëf-jëfu nit ku baax ba digganteem ak àjjana desul lu dul sebre mu def lu ndaw yàlla yàq bépp jëf bu mës a jëf yóbbu ko safara bokk na ci li xew ci Sénégal wàllu yàlla xamula xamul sa ndey xamul sa baay xamul sa askan xamul sa cosaan xamul foo juddoo mësul wax ba xelam nekk ci yow nga àtt na taxaw ci ab télé ci média di ko ŋàññ torox tànge ak nitu sawara paasiwut loolu am na yoo xamante ni ay nitu sawara rek ñoo ko sañ a def wala ñoom am fit di ko def waaye ku yàlla dimbali dëgg doo ŋàññ benn wàllu yàlla réew moo xamante ni fa la maam alxaaji Abdoulaye Niass dëkk réew moo xamante ni fa la maam Baye Niass dëkk réew moo xamante ni fa la maam Borom Touba dëkk réew moo xam ni fa la maam Xaaji Malick si dëkk réew moo xamante ni fa la Seydi Cheikh Omar Foutiyou Tall dëkk réew moo xamante ni fa la Bu Kunta Njaasaan dëkk réew moo xamante ni fa la maam Ahmadou Ndaak Sekk Cene bu dëkk li fi dëkk ci ay wàllu yàlla boo demee Yoof suñu maam Limaamu Laay kilifa diine yooyu yëpp dëkk Sénégal nga xamante ni buñ demee ba Sénégal tey jii yenn problème yi yàlla dañu ci musal mën nañu wax ni kilifa diine yooyu seen barke ak seen ñaan ak rus gu leen yàlla rus tax na bokk ci problème yi nga xamante ni moo tax yàlla di ci musal Sénégal ba léegi yow nga am valeur yu toll noonu nit yu toll noonu amoo looy def ni leen naan da nga leen di jéem a mokke dafa am ñoo xam ne kenn du leen kafe te am na loo xam ne sax du kaf la ak xamat ak maa tey waaye lii nag ki yàlla teg réew mi ci loxoom na ci taxaw na ci wax li ci war na ko ci def même su ko sëriñ bi baalee taalibe yi baal ko li ci war na ko ci def su ko ci deful su ëllëgee lu xew ñoom am nañ ci responsabilité nit kenn du ko ŋàññal kilifaam donte amoo kilifa gi la gënal lu mu bon bon na nekk ki gën a yées bëggoo ko la ko ŋàññal alxuraan nee na wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaahu adwan bi gayri ilmin yàlla mooy wax ak yonente bi ni ko bul ŋàññ yéefar yi léegi ñu ŋàññ yàlla ci dul xam-xam Cheikh Mouhamadul Mahi xastewul njabootam xastewul amul benn njabootu bàyyi bu xaste taalib bàyyi xastewuñu yow nga jóge fële xamoo nu mbooloo nga am sañ-sañ bu toll ni taxaw di xas ku toll ni Cheikh Mouhamadul Mahi reewande paasewu ko te lu ëpp tuur te dafa doy muy moom ak ku manti doon ñi wax ba pare ñi waxagul dafa doy na yem président de la république ñu ngi wax ak yow ministre bi nga xamante ni yow yaa jiite réew mi ñu ngi wax ak yow président assemblée nationale bàyyiwuñ la ministre force d'armée bàyyiwuñ la ñu ngi leen di yëgal ni kii mooy suñu kilifa moom la ñu am moom la ñu gëm képp ku ko suufeelati duñ ci xaar kenn dinañ ko fajal suñu bopp nag ba fu mu yem neex dootuñu nangu kenn kuy jël benn baat bu ñaaw ak foo ko mën a waxee nag ndax ñun foo mën a dem ci àdduna bi am nañ ay nit yu fa nekk ngay wax lu ñaaw lu jëm ci moom defu ko xamu ko juddiin bu rafet la judd am ay waajur yu baax ñu tànnal ko yaay ju baax baayam ñëw nekk nit ku baax wax ni man maa leen sàkku ngeen nekk ay wàllu yàlla te fekk booba yéen a ngi ci xayb bàyyi wax ci moom wax yu rafet yu dul jeex
kon bu benn sàmba booy bu tekkiwul dara taxaw fii am sañ-sañu taxaw di wax wax ju xamadi ju ñàkk teggin ji lu jara bàyyi xel la. kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a yore réew mi te lii mu wax nii su ko waxoon président wala mu wax ko ministre wala mu wax ko benn kilifa bu ne ci gouvernement bi du fanaan këram. kon nag waru koo mën a wax kilifa ñu koy bàyyi sax ba muy dem Kaolack naan day balu ci dañ ko waroon a jël yóbbu ko ci kaso bi jëflanteeg moom ba pare buy balu ji mu soog a balu ci. parce que ñu ngi jàpp ay nit ñoo xamante ni li mu wax moo gën a garaaw tëj nañ fi Pape Alé Niang jàpp nañ tey jii Serigne Saalu benn journaliste jàpp Pape Ndiaye ñooñu li ñu wax kii li mu wax moo ko gën a garaaw fuuf ñooñu li mu wax kii li mu wax moo ko gën a garaaw Pape Ndiaye lu mu wax Serigne Saalu bu nekk seen TV li mu wax Pape Alé Niang li mu wax yeneen journaliste yi ñu arrêté yépp li ñu wax muy professeur Diagne ak xawma Karim Xurum Xaq ñi ñu arrêté ñépp kii li mu wax moo gën a garaaw naka ne waru ko woon a fekk ci biti li mu wax moo gën a garaaw fuuf. kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla teg réew mi ci seen loxo na ngeen respecté suñu kilifa diine yi. Cheikh Mouhamadul Mahi du seen morom, Cheikh Mouhamadul sëñ Muntaqa du seen morom, Serigne Babacar Sy du seen morom, xalifa généraux yi nekk fii yépp Serigne Assane Seck Thiénaba du seen morom. nañu bàyyi kilifa diine yi ñuy fowe, nañu bàyyi kilifa diine yi ñuy caaxaane, nañ ko bàyyi. moo tax suñu mbokk murid yi système bi ñuy demee bu am solo la. seen kilifa kenn du ko tudd, foo ko tudd ñu fi fekk la fa jëflante ko ak yow, ndax dafa am yoo xam ne boo koy faj sax waroo ci tàggu sa kilifa, da nga war a dem faj ko ba pare rek sa kilifa su koo yëg. loolu mooy dëgg. kon nag ñu ngi leen di alerter yéen ñi nga xam ne yéen a jiite réew, lii mu ngi bëgg a ëpp te lu ëpp tuuru. nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ngeen jëflante ak nit ñi, parce que képp ku wax lu ñaaw fu ngeen mën a jaar pour jàpp ko di ngeen ko jàpp ak ku manti doon. bërki démb ñi taal biis Dakar dem dikk yi fële nga xamante ni mooy Kër Massar jàpp ngeen leen. képp ku wax naka sudul noonu rek ak fu mu ko mën a waxee di ngeen topp trace bi ba jàpp ko. waaw lan moo tax ñu ŋàññi suñu kilifa diine yi ngeen toog di seetaan? moo tax ma ni muy pouvoir bi muy ñi nga xam ne ñooy opposé ñépp a ci am ay part de responsabilité. Cheikh Mouhamadul Mahi buy defar Sénégal du yow lay tàggu, fa muy gisanteeg président di ko woo di wax ak moom ci Sénégal yëgoo tinoo, mu ngi wax ak moom ci wàllu Sénégal te fekkewoo. moom adduna bi lay defar. Nigéria yi ñaata problème fa am mu defar ko, Mali gii, Guinée, kon kii comment dire Gambie, fu lu mu mënta defar ci àdduna bi fu ne ma ngi koy defar. mais yow tiitaroo woo loolu nga ñëw naan da nga koy jéem a saboté, da nga koy jéem a salteel, da nga koy jéem a tilimal. loolu lu ñaaw la. yonte yàlla Muhammad nag waxoon ne ni ala innaha sa takkoonu fitna. Seydina Ali moo riwaaya xadis boobu noonu, mu ni ko Seydina Ali daal di koy laaj ni ko fa qultu ya rasulullahi su loolu amee mal maxraju minha, naka la ñuy def pour génn ci? yonente bi te ko tontu ni ko kitaabullahi, téere bi yàlla bi, fii nekk na ci téere yàlla boobu noonu naba u maa xablakum, solo yi ña leen jiitu woon, wa xabaru maa baadakum, xabaar yi ñi nga xam ne ñoo leen mujj, wa xukmu maa baynakum, ak atteb li nekk ci seen diggante. moo tax nañu tënku ci alquranul karim, nañ tënku ci xadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax na ni man qaala bihi saddaq, képp ko wax waxi alquran yow wax nga dëgg. ku wax waxi alquran Baay Ñas nee na wax nga dëgg. doomam ji alquran rek lay wax, alquran li mu tafsir alquran kenn xamul ay yooni yoon mu koy tafsir muy jeex muy renouveler muy jeex muy renouveler muy jeex. kon kooku dëgg-dëgg yaakaar naa ni romb na fu ñu koy ŋàññee. ñu ngi jéggalu bu baax a baax, ku dégg ni ñuy waxee di nga xam ne am nañ lu ñu metti ci suñu xol, parce que ñun amuñu sago ci wàllu yàlla yi, amuñu sago ci kilifa diine yi, rawatina ñi nga xamante ni nag foofu la ñu féete muy kër Baay Ñas, foofu la ñu yàlla féetale te ñu nangu ko nag. di gërëm suñu bunt ci waa kër Baay Ñas muy Mawlaay Seydi Alioune Seck nekk fii Mbuur, ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan. di gërëm sëriñam di suñu sëriñ Cheikh Ahmadou di doom ci xalifa bi, xalifa Pape Cheikh Ahmad Tidiane, di gërëm njabootam yépp, di gërëm Cheikh Mouhamadul Amin Baba,
ñaanal ko yàlla may ko wér, nuyu doomam Cheikh Nooru Diin di ko ndokkeel bu baax a baax, di wax ni ñoom ay sang lañ. Imam Busayri yu dafa wax mu ni ci téere bu ñuy wax Hamsiya, isaa saxarallahu unaasan li saidin mu ni fa innahum shuhadaau, yàlla su tàggatee ay nit ñu doon ay sang mu ni ba ilaa yawmi diine ay sang la ñuy doon, seeni maamaat ay sang lañ, ba mu egsi ci maam alxaaji Abdoulaye Niass ay sang lañ, ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ba ci ñoom ñëpp ay sang lañ. yàlla yemu ci mu ni inna lillahi ibada iza araado araada, yàlla am na ay jaam ñoo xam ne bu ñu nammee rek yàlla nam. kon boo tooñee wàllu yàlla xolam jeex ci yow, mu namm ci yow lu bon, même soo jéggaloo loolu daf lay dal. kon nañu moytu tooñ wàllu yàlla. ñu ngi jéggal bu baax a baax, heure bi dem na. xam naa dañuy dem ci ki nga xam ne mooy suñu invité bi, muy Seydi Xuseynu nekk président amical bi. xale yu mel nii lañu soxla, xale yu am yar am teggin. Baay Ñas lii la def ci njaboot gi, nangoo jàng, yaru, sànniwuñu, tojuñu, saagawuñu, xastewuñu. ñu ngi xool luy avancé loo seen jàng, avancé loo seen diine, te ay xale yu ndaw lañ. population bu mel nii lañ soxla. ñii ñooy avenir u Sénégal ëllëg, waaye saaga ak xaste ak sabotante ba pare nga ciy am ay promotion, loolu moo dul dëgg, moo dul yoon. kon ñu ngi kontaan bu baax ci dalal leen. Seydi Xuseynu ñu ngi lay nuyu, di jéggalu, di la dalal fii ci Mbour FM TV, di wax ne yow yaay président amical bi, nga présenté wu wax ñu lan mooy mbirum amical bi. bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu la nuyoo tonton Alpha Sall imam, ki nga xam ne bàyyi la ci ñun, nekk tonton ci ñun, nekk mag ci ñun, ndaxte doon na koo xam ne macha allah moo ngi ñuy taxaw ci lépp lu ñu mënti dugg. moom amuñ fayam yàlla, waaye ñoo ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram, yàlla yàggal ko fi suñ kanam, mu yàgg di ñu taxaw. maa ngi tudd Ousseynou Lo, nekk élève en classe de terminale lycée Demba Diop. man maay président amical des élèves et étudiants Talibé Baye Niass de Mbour. ñun nag tonton Alpha, comme tur bi nu mu wuyoo rek, amical bi doon na amical boo xam ne Talibé Baye la soxal, Talibé Baye ak soppee Baye. ndaxte gars yi créé nañ ko depuis 2002 te suñ ay mag, wala su ma yeboo sax ma ne suñ ay papa ñoo ko créé woon. ndaxte 2002 laa juddu, te ku dem ba mën a taxawal amical, kon heure boobu fekk na mu doon mag, kon doon na loo xam ne lu yàgg la. gars yi téerale bi nag ba jusqu'à ce que ñun ñu ñëw fekkee ko. léegi nag bu ñu yàlla mayee possibilité ñu bokk ci, ñu koy sante yàlla, gërëmee ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. fi mu toll nii nag ñoo ngi waajal ay programme, xam naa nañ ci ñëw ci kanam tonton Alpha. jërëjëf Seydi Xuseynu, yow nga xam ne président élèves étudiants Talibé Baye, muy lu am solo, ñu la ciy ndokkeel bu baax a baax ci li ko am solo bi nga xamante ni moom la def. donc présenté wu nga, kon wax nga ci dëgg amical bu fekkente ni biñ koy sos année boobu yow ci nga gën a àdduna, tey nga dem ba nekk président bi. liñ ciy dégg rek mooy amical bi gudd na fante booba léegi mu ngi dund. léegi nag liñ bëggoon a xam, mën nañ xam amical bi lan la def depuis école tijji ak léegi, yan yëngutu wala lan la loo xam ne mën ngeen koo teg ci bëtu nit ñi ni lii la amical bi def, lan ak lan la. waaw tonton Alpha, comme ni nga ko waxee rek, amical bi su ma yeboo ma ne depuis corona bi buñ ci jógee ba léegi, amical bi jógul ci def ay programme. ndaxte buñ fa jógee 2020 bi 2022 bi ñu génn def na conférence am. ndaxte pour ma fàttaliku tuuti, oustaz bu ma fa demee moo ngi naan ma ren da ngeen a am loo xam ne amical bi amagu ko woon. ma ne ko mu ne ma mooy année scolaire jeex, durant les vacances amical bi continue di def ay activités. ndaxte ci vacances yi ñoo ngi doon def réunion
di def ay activités waaye bu école ubbeeg léegi njëkk nañoo def seet seetal lycée Demba Diop seet seetal boo xam ne macha allah yàlla dimbale nañu def nañ ko ci jàmm réussir na tamit ci jàmm ndaxte buñ ko commencé la journée seet seetal nañ lycée ba mu daj ba lépp normal ba nga xam ne appartement proviseur bi ci kaw sax dañ kaa seet seetalaale loolu moom ñoo ngi siy sant yàlla di ko gërëmee membre amical bi en plus jour boobu am nañ ci loo xam ne su ma yeboo ma ne mooy massification ndaxte jour boobu képp ku xamutoon ne lycée bi am na amical taalibe Baay xam na ko jour boobu gars yi ñëw nañ en masse ñëw nañ defar nañ ko ni mu ko war a defaree biñ jógee ci loolu ci weeru koor bi ñoo ngi doon def ay ndogu don de ndogu ci daara yi ciblé woon nañ ñetti daara bu ci nekk dem nañ fa benn samedi joxe fa ndogu ay taalibe yi nga xam ne dañ naan leen jour boobu jarul ngeen di yelwaan ñun ñooy ñëw defar leen mburu ñu ndogu ñu pare defaral leen reer ñu reer ak seeni xéwal macha allah ñu koy sante yàlla bu baax di ko gërëmee ñi nga xam ne ñoo yor wàllum social bi ci amical bi maa ngi ci bëgg a tudd ki nga xam ne mooy Modou Lo mi nga xam ne mooy président commission culturelle et sociale bu amical bi ñoo ngi ko ci sant di ko gërëm ci activité boobu mu def macha allah. jërëjëf Seydou Ousseynou macha allah amical bi moom vraiment li nga wax a gum ni rek jar na ku xam ne élève nga ñëw adhéré parce que bu ngeen di seetal lycée bi nekkul yéen rek yéen a fay jàng waaye loolu la ñuy wax intérêt commun maanaam intérêt général boobu nañu intérêt général loo xam ne ñépp a ko bokk nga ñëw yow nga summeeku def ko dëgg-dëgg loolu nit ku baax nit ku bëgg réewam moo koy def ndax lycée ñépp a fay jàng taalibe Baay bi murit bi xaadir bi laayeen bi élève bi même ku dul jullit sax daf fay jàng kon bu ngeen dajee ci lycée bi ngeen am xel mu toll ni set setal lycée bi loolu idée bu noble la ñu ngi leen ci encouragé bu baax nga xam ne foofu ngeen teg seen tànk foofu la wax nga ni jural na leen massification bu am solo ndax activité yooyu ngeen doon def ci biir lycée bi tax na ñu xamutoon ni lycée bi am na amical sax ñoom ñu xame ko ci kon gis nga mënoo fayeeku te liggéeyoo bala ngaa tàllal sa loxo weer bi de ñu lay fay da ngay liggéey ba pare beneen bi don de ndogu yi ngeen doon def effectivement Modou Lo am na ci taxawaay bu rafet mais comme moo yor social loolu moo normal doon naa ci déggante ak moom ba am na ay daara yu ma ko joxoon kon mën naa ci def témoin dem na def fa ay ndogu def fa ay reer dëgg-dëgg muy taxawaay bu am solo ci ay élèves yoo xamante ni dañoo toll ci jàng nekkuñ sax ay étudiants ñu ngi toll ci def bac dëgg-dëgg loolu lu am solo la kon yooyu yëpp da ngay gis ni ay njariñ yu am solo la yoo xamante ni dëgg-dëgg taxaw ngeen ci ñu ngi leen ciy encouragé bu baax beneen bi est-ce que mën nañoo xam lan mooy bii bu amical bi. waaw bii amical bi moom depuis buñ ko sosee doonutoon lenn lu dul fexe ba fépp fu taalibe Baay nekk ci Mbuur nekk élève wala étudiant ñu fexe dajale leen ci benn association boo xam ne moo ñuy tënk nga xam ne dañuy mën a xam ne ñii ñooy ndaw Baay yi ci Mbuur loolu moo nekkoon li nga xam ne moo sos amical bi ndaxte maa ngi dégg ci nettalim histoire ñu ne bu ko gars yi di créer dañoo nekkoon benn groupe bi nga xam ne ay taalibe Baay lañ bokk tarbiyandoor doon ay ndaw nekk ci école bi ñu ne pourquoi pas ñuy dajee ci école bi di fi dérouler suñuy activité loolu moo nekkoon li nga xam ne moo tax ñu sos ko waaye doon na loo xam ne ñun fi mu toll ni suñu objectif daanaka su ma yeboo ma ne romb na loolu bëgg nañoo dem ba nga xam ne fépp fu mu xadam nekk ci Mbuur fépp fu taalibe Baay nekk ci Mbuur nañ leen dajale ñoom ñëpp ak njabooti Baay bi képp kum ci mën a doon dajale leen ci tànt ñu xam ne ñun njabooti Baay bi ñun ñëpp benn lañ ndaxte amical bi ñoo ngi doxee sans distinction de muxaddam amul toog naan kii mooy sama muxaddam kii mooy lii Baay kese Baay rek Baay dong
ak suñ xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi ñoo ngi koy nuyuwaale au passage di ñaawlu trop li nga xam ne moom la oustaz doon wax sànq ñoo ngi koy ñaawlu trop. ñun dañoo am benn slogan buñ ciy wax ne touche pas à notre xalifa. merci ndaxte bugguñ ko laal ndaxte soo ko laalee rek laal nga ñu ñun ndaxte moom moo ñuy façonné lépp lu nekk ci ñun ci moom la jógee te lépp lu nekk ci moom tamit ci ñun la jëm kon ñoo ngi koy waxaale au passage fekkee lu ko ci dugaloon daa am lu ko ci dugaloon su eboo na gaaw retiré wu te keneen ku ko nar a def tamit su eboo bu mu yegsi ndaxte beneen yoon dina gën a métti nii dina gën a dal nii comme ni ko oustaz waxee martaba bi alaa kulli xaal day dal oustaz mu baal la ak mu ñàkk laa baal ñoo ci yem mais martaba bi moom day dal loolu daal imam moo nekkoon but amical bi mooy dajale élèves yi mu xaddam yi ñoom ñëpp képp ki nga xam ne njaboot ak baay la nekk fii nga xam ne mooy Mbuur ñu fexe dajale leen ñëpp àndoo liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahima Niass loolu mooy but amical bi yaa Cheikh. jërëjëf Seydi Ousseynou li nga wax ne touche pas à notre xalifa dëgg muy baat bu ma neex slogan bu ma neex effectivement nañu bàyyi suñu xalifa yi loolu mooy dëgg nañ leen bàyyi. xam nga am na benn ku nekkoon ci pays bi am na jafe-jafe yu mu amoon ak pays bi ba pays bi jëflanteeg moom am na groupe bu ma bokkoon ba ñuy wax naan bu doon diw la duñ ko laal dama leen ni nit ki sañ nga sa doom tooñ la nga jàpp ko duma ko doomu jàmbur tooñ la nga jàpp ko dem boole ko ak waajur loolu mooy différence waaye nag am na yoo xamante ni jàpp nañ ni loolu dootuñ ci excès jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. suñu dernier point bi ñu lay laaj di ko ci jël Seydi Omar Diallo mooy programme ban la nga xamante ni moom la amical bi am ban programme ban activité ñu toll. waaw fi mu toll nii ñoo ngi ci wàccaayu programme ndaxte suñ conférence annuelle bi ñuy def chaque année ñoo ngi ko prévoir le 3 juin incha allah muy samedi bii di ñëw ñuy waxaale au passage tey la programme yi Oustaz Fall mi nga xam ne kenn la woon ci coordonnateur amical bi ñuy nuyuwaale Oustaz Thiaw président Jamiyatu Ansaarud-Din bu Mbuur ki nga xam ne mooy coordonnateur amical bi moom la ñu waroon a njëkkee sax waaye xel day fattu des fois ñuy waxaale au passage di jaalewaale suñ mbokk ki nga xam ne kenn la woon ci amical bi doonoon suñ xarit Cheikh Mahi bi tey moo ñu quitté fan yee ñu weesu kon ñu koy jaalewaale au passage ñoo ngi waajal programme bi mooy suñ conférence annuelle bi ñuy def nga xam ne ñoo ngi ko prévoir le 3 juin incha allah ñu si sàkku teewaayu bépp taalibe Baay bu yeewoo fii ci Mbuur waaye bépp jullit bu nekk fii nga xam ne ñoo ngi ciy dérouler thème bu am solo thème boo xam ne daa coïncider ak li ñu doon wax sànq mooy la crise des valeurs c'est la jeunesse et la solution que Cheikh Ibrahim a apporté loolu lañ ciy waxtaanee ñu ci am comme conférencier As Aydara nga xam ne doon na loo xam ne su ma yeboo ma ne daa ñëw waxtu bi mu war a ñëwee ndaxte ñoo ngi wax sànq waxi crise des valeurs mooy li nga xam ne ndaw ñi coppite gi ndaw ñi am jëmale suñ kilifa yi wala jëmale ñoom ci boppam ñoom seen bopp sax mu doon loo xam ne bëgg nañ ko cee waxtaanee bëgg nañ tamit indi si solution xamal ndaw ñi ban yoon la ñu war a jël yoon bi nga xam ne suñ bëggee baax yoon boobu la ñu war a tegu ñuy ñaan yàlla mu yóbbu ñu si jàmm ñu ngi koy waajal nag di ci sàkku teewaayu bépp mbokki taalibe di si sàkku teewaayu bépp mu xadar di si sàkku teewaayu bépp jullit bi nga xam ne mu ngi fii ci Mbuur rek ñoo ngi si sàkku teewaayam ala kulli haal ñoo ngi kontaan bu baax oustaz ci question yi nga xam ne moom nga ñu jot a laaj. jërëjëf Seydi Ousseynou xam naa liñ amoon ci waxtu lu des bëriwul dañuy dem directement jël ki nga xamante ni mooy Seydi Omar Diallo rek ci 5 minutes ndax gis naa
journaliste bu mag boobu di Seydi Aliou Ba nga xam ni moo war a def émission bi nga xam ni bu ñu jigee moo fiy toog ci wàllu actualité ñëpp xam ko fii ci Mbuur ci xam-xamam ci liggéeyam bu rafet waaye nag koo xamante ni li muy liggéey amul ci xaaj ak seen ñëpp la ci yemale muy lu jafe ku am amaana ilmiya ku am maanute xam-xam ci li muy liggéey muy Seydi Aliou Ba seen naa ko te li ñuy nii ñu ngi jël ci waxtoom xam naa dañuy jël mu baasaratan rek ci ki nga xam ni mooy Omar Diallo moom it laaj ko ñaari laaj rek bu ko defee ñu joxaat leen rendez-vous beneen yoon mais ñu ngi gërëm ki nga xamante ni mooy Oustaz Fall ni nga ko waxee nga xam ni nee nga bokkoon na ci amical bi amoon ci taxawaay bu rëy bu rafet wax dëgg yàlla doon leen xelal loolu rek lañ ko xamee programme am bi démb ak tey la démb dama tukki woon guddee naa ñëw trop yow sax yaa ngi may woo bu wax la fi ma ne woon ni maa ngi ñëw bokk na ci li tax déw ma fa démb bëgg naa fa jaar tey insha allahu taala nekkoon suñu wóllëre nekkoon suñu papa waaye nekkoon borom xam-xam waaye ku laayoon biir ci xam-xamam xale bu ndaw mën na ko yendal fii ci wàllu xam-xam amoon taxawaay bu rëy ci amical bi foog naa ni départ ba sax moom doon na def ay conférence ci amical bi booba yéen ay xale yu ndaw ngeen di ci tegaat mu nekk président Ansaaru Diin ba yàlla def mu génn àdduna ñu ngi koy ñaanal yàlla di nuyu njabootam yàlla may leen xolu muñ di wax ni ki nga xamante ni aussi mooy oustaz Malick Thiaw comme ni nga ko waxee moom itam ba tey moo fi nekk yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi nekk président Ansaaru Diin waaye ba pare bokk ci amical bi nekk kilifa di leen xelal di leen gunge di leen accompagner donc loolu muy la am solo su fekkente ni wax ngeen lu mel noonu donc loolu lu rafet kese la kon jërëjëf di leen jaale ki nga wax noonu muy Cheikh Mahi bi tey nekk xale bu ndaw yàlla def li gën ci moom yàlla na ko yàlla yéegal barsàq sëriñam barsàq yonte yàlla Muhammad barsàq Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu taala yàlla mën na loolu yàlla na ko def waaye li ñuy wax rek Alxuraan dafa wax mu ni ci jàmm man damay wax bu ñu jéngee ci tooñ ngeen jéng ci fay waaw bu ñu jéngee ci tooñ ngeen jéng ci fay nañu bàyyi tooñ gi dafa rëy tooñ amul njëriñ nañu moytu tooñ gi kon ki nga xamante ni mooy Seydi Omar toog na du ñu yàgg foofu ndax heure bi dafa dem Seydi Omar ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Mbour FM nga nekk président commission organisation bi nga xamante ni lépp lu wàllu organiser ci amical bi yow yaa ko yore ñu bëggoon nga présenté wu ci télé bi ñu xam yow yaay kan ak yan ndomba tànk nga ami ci amical bi ñu boole ko ak benn laaj comme que heure baa ngi dem voilà mu ngi may wax jeex na ak comme que heure baa ngi dem nga mën ma ci waxaale lan la leen amical bi defal. waaleykum salaam. Oustaz Malick Thiaw ak kii wëllëram bi ndeysaan kii te mu Oustaz Fall ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko aljanna firdawsi di la nuyu tamit sama mbokk mi fi jógee léegi mooy Ousseynou Lo waaw man nag maa ngi tudd Omar Diallo nekk classe terminale di jàngee Demba Diop nekk président d'organisation comme lii ni amical bi depuis daaw ba ren waaw di ñëw tamit ci sa laaj bi Oustaz amical bi daal vraiment tey jii li ñu am nii tey ñëw toog ba Mbour FM di wax ñëpp di ñu suivre ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Mawlana Cheikh Ibrahim amical bii la amical bi defal nañu loo xam ni ba yowmal xiyaam mënuñu koo fàtte amical bi tax na loo xamante ni ñu ñëw toog ci kanamu mbooloo ci kanamu ñëpp di wax te aussi tamit di ko doxee amical bi gën a yokk ci ñun jom ak Pastef ak gën a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim ak gën fee yàgg aussi di ko liggéeyal amical bi vraiment amuñu fayam yéex nañ cee dugg nag yéex nañ cee dugg trop te ñu ngi koy rëcc aussi. macha allah mu koy xam naa dañuy gaaw rek. waaw léegi est-ce que mën nañ xam ni amical bi am na ay cadres yu ci génn ñoo xam génn nañ ci amical ba nekk ay cadres. waaw Oustaz vraiment amical bi am na ay cadres yu mag am na ñoo xamante ne ay ingénieur nañ
am na ñoo xamante ne dañuy liggéey aéroport vraiment mënuma si citer ñu bëri ndaxte dañoo bëri waaw cadre amical moom am na ay cadre yu baax. wala léegi am na ay ingénieur. waaw am na ñuy liggéey ci wàllu télécommunication bi. mooy waaw am na ñuy liggéey aéroport ci wàllu lu ko waxee contrôleur. voilà am na ñuy contrôleur ak ñoom ñëpp ak ñeneen ak ay ñeneen. vraiment macha allah loolu am na solo. waaw vraiment am na solo. est-ce que amical bi activité amicale bi du leen yàqal dara ci seen jàng. non di sonjaat sama mbokku élèves yi te ñu nekk ay taalibe nañu ñëw ñun depuis daaw ba ren ñu ngi fii daaw classe première lañ ne woon te ñu ngi ñëw ren ji dañoo passé kenn jiituwuñ suñ classe pour wan la ni amical bi ak jàng bi mun naa ànd. heure liggéey bu jotee dañuy ñëw ñu xam ne lii heure liggéey la te heure jàng bu jotee ñu ñëppay jàng te ren jii sax suñu programme yi bëggoon nañu boole benn programme boo xamante ne meilleur ñi jël première seen classe les 3 premières ñu jox leen ay cadeau loolu mooy firndeel ni amical bi mun laa yaakaar dara sa jàng ñun daaw dañ doon jël sol suñuy tànk dem ba kër muhaddam fu ne mais ren jii yàlla defal ñun tawfeex ba ñëw nañ terminal te incha allahu rabbi ñu ngi sàkku si mbokku taalibe yëpp ñu ñaanal ñu yàlla may ñu jàll incha allahu rabbi. macha allah xam naa duma taxali sa wax ji mais wax ju am solo la te li ñu am ci waxtu moo jeex. est-ce que amical bi am na ay problèmes yu ngeen di jànkuwante. waaw des fois amical bi dañuy am ay problème mais bëri na bëriwut mais lépp loo gis si àddina moom des fois day am ay problème tout début est difficile mais vrai te aussi tamit ñuy sondage mbokku taalibe des fois mbooloo rek la ñuy gën di ñàkk te aussi ñu ngi sonn mbokku taalibe yi nañu ñëw ñu xam ni Mawlana Cheikh Ibrahima ñu boole te ñun bàyyi rek bëgg bàyyi rek moo ñu yitteel te bàyyi rek a ñu boole aussi tamit di sonn ñëpp na ñëpp ñëw aussi ñu xam ni amical bii amical Mawlana la te saay boo ñëwee di nga si jëriñu te di nga si jëlee loo xamante àndaale woon vraiment amical bi macha allah. macha allah Seydi Omar xama beneen laaj bi sax tontuwaale nga ko mooy lan nga doon xelef élèves yi ci bokkul te woo nga ñi nga xamante ni bokkuñu ci pour ñu ñëw adhéré mais yow nga xam ne yaa yore wàllu organisation ci seen programme bi di ñëw naka nga def pour organiser ko. waaw programme bi moom dañ ciy sant yàlla bu baax ndaxte daaw moom xawoon naa métti tuuti mais ren ji moom yàlla yomb nañu lépp waaw ginnaaw bi ñëwee seet si la vraiment ñu ngi lay ñaanal yàlla daal am loo xamante ne moom mënuñu koo wax mais vraiment dañ lay ñaanal yàlla ren moom vraiment man moom xanaa taxawaat beneen côté bi di jàppale sama yeneen mbokk yi rek mais vraiment man moom ren moom macha allah te dañuy sant yàlla alhamdulillah. jërëjëf Seydi Omar Diallo jërëjëf Seydi Ousseynou muy ay xale yu ndaw di def terminal dëgg xale lii lañ soxla ci moom loolu la ñuy xaar ci moom xale du am jot jàng fa isaa faraxta fansab fa isaa faraxta fi amali dunya fansab fi amalil axira soo jugee ci jëfi àdduna demal ci jëfi àllaaxira soo jugee ci jëfi àllaaxira demal ci jëfi àdduna jàng mi mooy pour sa àdduna amical bi pour sa affaire de diine lépp doomu aadama dafay organiser wu rek sa time da nga koy organiser nii la ak nii ak nii kon wax dëgg yàlla ñu ngi jéggalu suñu technicien bi moom tey xam naa yet lay wul rek li ñu amoon ci waxtu jeex na tàkk parce que dañu amoon retard ci commencement bi ba jël nañ ci waxtu journaliste Aliou Ba ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di leen joxaat dig daje samedi bii di ñëw ci waxtu bi incha allahu taala di jox ñëpp dig daje maanaam